moo sulli ñu gën a laaj ci Malick. nga dimbali nu leeral nu lan mooy am ngër ak imam Malick moom moo doon kan ak mag ñooñu nga xam ne lim nga leen sànq ñoom ñu ngi gis woon Malick ba tënk nit ñi ci Malick ndax jaadu na lu mu nekk mu xam ko. loolu nga ko wax. maanaam lan mooy kan mooy Malick daal ngirum Malick. waaw mu watta ak mu dawana. jàngale googu addis yi mu tibboon maanaam gën a leer googu. nga dimbali nu ci ndax jaadu na nit lu mu nekk mu gën koo xam. Malik ibnu Anas ci taabi'oon yi maanaam génération bi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di saaba yi les compagnons ak génération bi ci topp les épigones ñette topp la Malik bokk. Malik jàng na ci juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom. Malik def na tashaddud maanaam balay jël xaddis di ci xiyaas wala mu di ko jàngale wala mu di ko jëfandikoo dafa tëral ay charte yu dëgër yoo xam ne fokk xaddis bi matal charte yooyu mu soog koy Malik bi mu faatoo juróom-benni kees yu mag yu fees ak i xaddis suul na gas nañ ko suul yoo xam ne Malik mësu koo jàngale te daf ko jëloon. Malik mooy imaamu daaril hijrati mooy kilifa maanaam njiital ilimaani waa madinatul munawwara. Malik ibnu Anas ñi ma la wax ne jàng na ci ñoom ñu bare noonu Malik ci boppam dafay kilifa goo xam ne gii suñu borom daf ko beral loxo suñu borom daf ko beral loxo defal ko lu am solo Malik ibnu Anas moomu ndax Seydina Malik ibnu Anas bi mu bindee al Muwatta solo nañ ne dafa tëdd ci mbestalum Kaaba gi gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko watta lil ummati tawfi'a mooy lalalal fu ñu jaar wala fu ñu tëdd nit ñi mu bind Muwatta mën na am ñeent fukki exemplaire ñeent fukki nu sax yoo xam ne day wute ay xadis yi day ne ci bii te du ne ci bii lu tax Malik ñeent fukkeet yi mu ko jàng lépp day dem ba xadis bii doyoon na ko doyatu ko ndax xam-xam day yokku toujours muy gis lu mu gisul woon dindi wecc waaye mu daw wana mooy li mu mujje tëye nga xam ne moom sottiwaat fu ko ñi mu mujje jàngal ñoo dajale si leçon yooyu le mooy mu daw wana Malik mooy sëriñu Shafii mooy sëriñu limaamu Shafii moom wax naa juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom ñoo xam ne Malik jàng na si ñoom kenn ku nekk kon Malik jàng na lu bare daañu doon nettali ne amoon na benn faqih bu mag boo xam ne dafa faatu bi mu faatoo am benn waliyu bu gént ñaari malaayka yi laajte ñëw di ko laaj Malik dal di ñëw feeñ ci bàmmeel bi gëdd leen ne leen kii nga xam ne li ngeen koy laaj jàngale ko lay liggéey ngeen di ko laaj bàyyi leen ko te dem gént nag la ñu bàyyi ko dem lu mu ci mën a doon rek wane ne Malik ko am solo la waaw wax ma xam-xamam bu bari waaye ni mu fonke woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Malik bu daan jàngale day jàpp ba set sol yére yu set